di delloo njukkal aussi suñu responsable soxna Awa Yombe di Dieynaba Sow ndaxte lii ñu def fii tey yëpp gannaaw monsieur Ousmane Lom ak monsieur Baba Lamotte moom mooy sabab bi te yaakaar naa ni bu fekkente ni le candidat sortant dafa doon faral di wax ni Thiabax fiefam la je pense que ni léegi Thiabax est devenu son enfer. Un maire ba nga xamante ni pendant 7 ans mënoo wax waxuma la investissement boo def mais mënoo wax réflexion boo def quelque part réflexion mooy li ñuy wax takkale defaraat rakiste tabaxoo école tabaxoo marché tabaxoo poste de santé tabaxoo case des tout-petits defoo dara bu ñu la waxee ngay taafantoo ay CSS lan la fi def ñun dégguñu CSS Richard Toll CSS dafa ñëw Richard Toll pour dolli ñu doole pour buux ñu dem ci kaw moom moo war tàllal CSS loxo ni CSS ñëw leen dimbale ma ci commune Richard Toll te yàlla tax comme bi mu bëggee tekki moom ci boppam ni mu demee ci monsieur Baba Lamotte mu ubbi pharmacie tàllal Baba Lamotte loxo ni ko dama bëgg nga dimbale ma ci agrément sama pharmacie bii ma liggéey ak CSS di jox say travailleur garab bu ñu fajoo bu ñu wér yàlla def Baba Lamotte may ko loolu weer bu ne CSS fay ko fukki million ak juróom Baba Lamotte xeeb loolu ni dinaa la continuer dimbale la li ma lay dimbalee mooy dinaa la jox ay machine Baba Lamotte dimbale ko ba mu am ay machine biir compagnie sucrière Baba Lamotte ni ko duma yem ak yow foofu de dinaa la dimbali ba tey jox la ay suuf ngay bay di régler say problème muy bay ceeb bu góobee ceeb bi fii si Thiabax la ko doon stocké wetu kër Pa Moussa Der këram bi nekk foofu ñëpp xam nañ ko waa léegi nag yéen waa ji tàllal CSS loxo ba CSS génnee ko ci kàmb gi mu ni waa Richard Toll bu ñu tàllal CSS loxo ndax CSS génnee leen ci kàmb gi loolu du iñaan du soxor kon nag fexe leen ñii nga xamante ni ñoom la yàlla dénk barke bi ñu teg leen fi liggéey bi ñuy wut ci xale yi liggéey bi ñuy wut ci jigéen ñi mairie mënu ko joxe mairie tonni mbalit moo fa am tonni mbalit moo fa am beneen liggéey boo bëgg a jox say jeune en tant que maire da ngay wut partenariat mu lay jox ay quotaawu liggéey nga tas ka sa biir commune am ña nga xamante ni dañuy indi ay projet nga ni leen ànd naa ci dugg leen defar leen mais malheureusement moom yooyu yëpp mayu ko CSS loolu rek moo tax mu contre CSS waxu suuf bi ñuy wax dañ koy jël wanaa goonga waxuñu dëkk suuf li fi des lii nekk suñu ginnaaw fii zagu ci zag bi la zone d'aménagement concerté loolu CSS amu ci benn soxla CSS bu soxlaa suuf du Mame Diop mii lay tàllal loxo on a un maire ba nga xamante ni yéenewul Richard Toll avancement donc loolu mbéjum kanam borom a koy fajal boppam duñu xuloo duñu xeex duñu saagante mais bis bu la 23 janvier jotee incha allah dinañu xam ni lépp dëgg la te dinañu xam kat moom Thiabax asalaamaaleykum waa Thiabax asalaamaaleykum jeunesse Thiabax asalaamaaleykum faamu Thiabax asalaamaaleykum waa Thiabax yéen ñëpp warngal këpp asalaamaaleykum suñuy responsable politique yi fi toog nuyu naa leen gërëm naa leen sant naa leen maa ngi leen di dalal ci suñu feef bi Thiabax gi ñoo ko moom Thiabax ñoo ko moom
lii firnde na ko ñun bu ñu bëggee ku bëgg day bàyyi ñun waa Caabax rek lii nag doyuma de li may doy mooy le 23 ñu def leen lu rëy fii ci diggu Caabax looloo may doy man su ma amul woon man Awa xaw ma lu may def mais tant que maa ngi leen di gis damay am fit am courage di wax ndax yéen ñii yéen a ma poussé yéen a ma dooleel man kenn xamuma woon ci politique mais yéen a ma jaral may def lii may def kon nag yal na leen yàlla fay yéen waa Caabax Baba Lamone yow bu ñu yàlla bëggee yal na la fi yàlla bàyyi yow mii Richard Toll de laay wax bu ñu amoon ñaar ñu mel ni yow billaay ñu sant yàlla yaa ngi jàppale sa rakk bu baax yow xam nga ni namoo mairie yow namoo nekk maire yow defar rek moo la tax a jóg sa kër gi ku ko xool xam na ni yow dangaa bokk ci dëkk gi wuteeg ki nga xam ne mu ngi nii di ma dégg facture 2000 francs lay fay këram kii dina defar kër kuy fay facture 2000 francs du defar kër man Awa maa ko wax yow mii nga xam ni yaa fi nekk di jàppale Ousmane yal nañu yàlla may ndam lu sedd guy ci darajay Seydina Mohamed ba nga eggale sa yéene Ousmane nag dama koy bàyyeeg yàlla ndax man Awa suma politique rek Ousmane yow la loom yow dang maa may fit may ma courage puus ma gunge ma Ousmane yow su ma waxul ci yow du ma gor yow su ma waxul ci yow man Awa du ma gor su ma la jàppalewul tamit du ma gor Ousmane yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal ci darajay Seydina Mohamed man waa Caabax dese luñ ma dara waa Caabax dese loo leen ma dara de xam ngeen lii ku ko gis ñi fi nekk ñëpp ñi yor carte électeur lañu wute nañook ñi nga xam ne dañuy jëggaani di jële ay nit xuma di jële ay nitu njaw di jële ay nitu campement di jële ay nitu Touba Caabax di transporter ci ngoon ba léegi yéen kenn transporter wu leen yéen a dox ñëw ba fii xam ngeen ni taalibe daara yi ñu xañ seen jàng guddi gi ñu bàyyi leen fi ñu leen di xeexloo juruñu leen mais bu doon seen ay doom duñ leen def noonu yéen nag ay responsable ngeen dama leen di woo bu leen xeex bu leen xuloo le 23 voté leen massivement Ousmane gagné ñu daadee liggéey suñu commune gi te nag ñaar la ñu am Habib Sall ak Ousmane Lom Habib Sall bu yàlla defee jàmm mu gagné départemental bi Ousmane gagné commune bi ñun waa Richard Toll dañuy sant yàlla dama ni waa Caabax bu leen kenn nax bu leen kenn nax gis ngeen xaalis gii ñuy jël di ko dugal ci quartier yi di maye pour ngeen dem voté leen boo leen voté déjà 7 ans de colonisation doy na ngeen bëgg encore toogaat 5 ans ñu leen di coloniser waat ñoo bañ kenn duñ ko fal ñoo faloon te dañ koy folli ba mu set wecc ñoo ko faloon dañ koy defar ñàppal waaw la yéen waa Caabax dama ni leen xaalis neex na torop mais xam leen fi ngeen def seen carte yi ndax ñun ñii kiñ fi faloon buñ ko fi falaatee de na leen leer ni li fi nekkoon moo fee nekkaat man Awa nag ragaluma menace de ragaluma menace su ma ragaloon menace du ma fi taxaw di wax ñoo ngi nii di ñu dégg ndax suñu sono moo ëpp seen sono doole te li ñuy wax ñu ngi koy dégg ñun ñoo faloon falatuñu kenn lii ku ko gis tey sa fit ji dootul neex ndax danga daan ñëw Caabax ñëpp accueillir la ñu janoog moom face à face di defanteeg moom kon xam ngeen ni Caabax am na lu fi nekk ndax lii musu fi am kon bu fi amee tey moom bu ñibbee xelam du dal fitam du dal ndax xam na ni élément yi mu fi amoon ñàkk na leen te kenn du ko falaat ci suñu commune gi ñun waa Caabax nag ñooy fal ñooy folli ñun ñoo faloon folli nañu ba mu set wecc ku ànd ak Ousmane le 23 génn leen votel que massivement changement am ci dëkk bi. sama xel dal na Awa Yombé parce que su fekkee ne fii lañ doon wax ne mooy fiefu Sawaay ni ko Malick waxee c'est devenu son enfer te gisagul dara taluñoo xuloo taluñoo xaste yarewuñu ci loolu
sa programme yam ci rek Lamotte CSS CSS Lamotte CSS depuis ñetti weer say militant daw la parce que li ñuy xaar ci yow nga rêvé leen tuuti parce que soo leen mënalul dara au moins nga wax leen wax ju neex waaye dinañ taal seen kër dinañ yëkkati seen kër dinañ nangu seen suuf dinañ la nii dinañ la naa kese kooku ku ko campagne xamal ne yaa ngi suul sa bopp te moom suul na boppam ba pare. fii ñu toll nag ñaari fan ñett ci des dañuy ànd ak dal sérénité dañuy ànd ak dal waaw su fekkee ne ñoo xam ne nag ñoom mënuñoo dal ñoo xam lu leen teree dal man mii tey su ma tëddee dinaa nelaw awa félicitation ak équipe yi nga àndal yëpp délégation bi yëpp on est fier te ubbil nga ñu rideau bi ñu gis un bout de la victoire du 23 janvier inchallah waaye nii la rek duñu naagu des na ñetti fan yoo xam ne nelaw amatul bari na ay abstentionnistes yoo xam ne wax ji ak mbir yi enjeu yi capté wuñu ko tal nañu suñu xëyee dem marché toog yi seen teg ko mais yaakaaruñu dañ dem voté ji ñooñu il faut que ñu gis leen xàmmee leen waxtaan ak ñoom pour bés boobu ñu dem voté ji dinay am ay 40% d'absentéisme 40% d'absentéisme yooyu soo ci amee 10% rek booleeg li nga am les jeux sont faits te ñun neex nañoo waxtaanal suñu waxtaan neex na nit ñi parce que dañ leen wax lu leen révéloo di leen wax loo xam ne dinañ am yaakaar ne ëllëg situation dina changer xar kanam yi ñuy gis ci tribune bii ñu toog xam ne dañ ay gens capables lañu suñu bëggee liggéey mën nañu liggéey te incha allah dinañ liggéey projet yi nga xam ne moom la ñu yor ba tax ñu sonn ci biir campagne bi nii yàlla du seetaan mukk muy échoué je le sais parce que yéene la ñu am ci suñu population yéene la ñu am surtout ci suñu njaboot muy xale yi xale yi il faut y croire il faut y croire il faut y croire vous devez prendre le pouvoir et nous vous accompagnerons pour prendre le pouvoir inchallah Ousmane nous avons la chance xëy na am na ñu am ay maletu xaalis di ko distribuer yaakaar ne ba tey nit am na njëg mën nañ ko jënd am na ñoo xam ne seen wax yëpp wax yu ñaaw la ak xaste ñun nag ñaar yooyu benn daluñu ci dañoo respecté doomu aadama moo tax ñu jóg ne dañuy wut pour dimbali doomu aadama yi gis nañ pendant 7 ans ak lu ko jiitu situation bi nga xam ne population de Richard Toll ñu ngi koy dund situation bi nga xam ne jeunes yi ñu ngi koy dund man fi ma taxaw xam naa ci dara parce que kuy sàkku liggéey souvent sa xel dina ñëw si monsieur Lamotte li may dégg par bis ak li may gis par bis yàlla rek ko xam looloo tax ma dogu ci te suñu yàlla mayee ñu am xel ak seetlu le 23 ñu dem ak pas-pas voter liste Ousmane Lom nañ xam ne on a posé le premier jalon du changement nag dans quelle direction changement en direction du bonheur changement en direction de la prospérité parce que am nañ ko projet yi am nañ expertise bi am nañ yéene bi nit ñi ñoo dëkk xam nañ seen jafe-jafe ak seen tawar yal nañu yàlla may rek une chance ñu dem remplacer leen foofu ci maire yi la ñu jéem pendant 7 ans tële ko ñun si 7 mois lañ koy réaliser su neexee suñu borom ñoo leen ëpp doole fuuf ñoo leen ëpp pexe fuuf ñoo leen ëpp yërmande ci nit ñi fuuf Inch'Allah Rabbi loolu xam ne c'est une chance unique que nous avons fii à Richard Toll de changer la donne yamaluñ ko rek si changer day têtes on change aussi les mentalités et la façon de gérer dañu war a xam ne alalu askan wi doyul sax pour askan wi pour que kenn di ci tibb di dugal ci poche am alalu askan wi dañ ko war a sàmm bàyyi détourner
bàyyi fausse facture bàyyi tappale bi nga xam ne li ñu waroon jëmale ci nit ñi ñu jëmale ko seeni poche nañu ànd fi toog parce que Thiabax bëgg naa fi def dara ma yeewandoog ñëw yéen fii il faut que dara changer fii saa nag maa ko wax sama baat ci kaw ma yendu nag ñoom fii di fanaan ak yéen fii il faut que dara changer fii li ñuy jëkkee mooy tali bii ak poussière beeg pënd bi pavé yaa ngi nii tege Ousmane dina leen ko wan ñun ñuy fal le 23 duñu xaar sax ñu def passation de service le 24 ñu commencé fàq yoon yi pour defar ko su neexee suñu borom. yéen waa Thiabax sant nañ leen gërëm leen seen toogaay rafet na lii lu am solo la parce que lii day wone na Thiabax changé na camp parce que ñun amoon nañu problème bu mag Thiabax waaye defe naa tey di Thiabax wone mooy carte gi dëbb na awa félicitation lii yombul xoolal jotaay bi ay jigéen kese ak ay xale te jigéen ak xale ñooy am victoire ci jigéen ak xale lañ ko yaakaar te loolu rek moo fi neen beneen bi mooy li ñu la mën wax na ko ren chance unique bi mooy ren yaakaar naa soo leen xoolee tuuti parcours bi fi am ci 7 ans yi xoolaat leen ko bu baax man foogoon naa ne maire bi ñu faloon bi nga xamante ne ni Thiabax moo ko faloon du am sañ-sañ duggaat Thiabax di laajte ay voix parce que nii laa gisee xamee woon Thiabax te nii laa ko gisee woon depuis 2014 bi may dugg ci koñ yi di campagne nii rek la meloon insécurité bi ndox mi courant bi fu ñu jaar loolu lañ fay fekk donc ça veut dire que lu mu leen diyoon amul dara lu ci am kon yaakaar naa yéen waa Thiabax yeewu ngeen te ay nit ngeen am na discours yi nga xamante ni nii déggoon nañ ko fii suñu ñëwoon fii di campagne moom la ñuy njëkk a posé di ñu posé ay questions te yaakaar naa léegi kenn posé tuñu question parce que suñu ñëwee di bëgg discours sax duñ ko mën parce que ñoom ñooy njëkk a jël wax ñu li nga xamante ne nii ñun suñu xel dal na te xam nañ ni ñoom dañ leen di nax te yaakaar naa fi ñu toll tey kenn mënatul nax kenn Richard Toll amul suuf bu ñuy joxe. compagnie sucrière mooy suñu fierté moom la ñu am mooy suñu yaakaar te beneen bi employabilité bi nga xamante ni mooy programme mu président amul fenn fu ñu ko yaakaaree bu dul CSS yéen jeunes yi war ngeen ko xam programme boobu programme mu président la te département Dagana région de Saint-Louis yaakaar boobu ci CSS kese ngeen ko mën a amee kon jeunes yi bu leen kenn nax am na programme ba nga xamante ni nii ficelé nañ ko liir ngeen ko pour yéen la et incha allah rabbi suñu gagné le 23 à partir du 24 liggéey bi day commencé kon am na aussi la nga xamante ni nii dinaa leen ko won
mooy programme pavage bu ñu am ci dëkk bi te programme boobu mi ngi nii kii mooy pavé xool leen ko bu baax machine bi Baba Lamone indi na ko mu ngi compagnie sucrière commencé nañ ko te xam ngeen lan la ñuy defaree pavage bi mooy mbalit ak ban ak suuf loolu quartier bu ñu ñëw jeunes yi lañ koy jagleel ak jigéen ñi ñooy ramasser mbalit mi ak indi suuf si ñu leen di fay ba pare former leen ci parti teg ay pavage ba nga xamante ni nii ñoom ñoo koy defal seen bopp kon programme boobu déjà yéen a ko gisal seen bopp beneen bi mooy que suñuy commencé bu soobee yàlla tali bii ñooy njëkk pavé yéen waa Thiabax dootu leen gis poussière bokkul ak yi nga xamante ni nii dañoo gis suñu biir programme pavage ñu ne dañ leen di pavel seen ay tëli ça fait 7 ans mënuñu la pavel 100 mètres bu ñu toogee ba léegi di leen dig kii nag du dig wet yi gis bokk ci bu loolu passé dafa am programme bu am solo pour yéen jeunes yi yéen seen problème mooy emploi soo leen xoolee programme bi dafay mel na yéen a ko moom kon jarul ñuy xuus parce que gis naa fi booy yu bëri di yor ko depuis keroog ñu ngi koy distribuer biir Thiabax te ñëwoon nañ fi booy yi ci seen bopp def benn exposé ci programme bi kon yaakaar naa yéen waa Thiabax xam ngeen ni pratiquement yéen a ñu tax a jóg beneen bi mooy jigéen ñi da ngeen dafa am programme ba nga xamante ni pour yéen la te programme boobu dafa am solo et incha allah rabbi lu ñu ngi koy démarrer le 24 bu soobee yàlla te xam naa ne yéen jigéen ñi di ngeen ñu fal parce que Thiabax bi ma xamoon ak Thiabax bi ça fait 2 kon liñ doon wax rek moo fi ne fii kenn transporté wi fii kenn yéen a fi indi seen bopp ça veut dire que gëm ngeen suñu programme gëm ngeen li ñuy dox gëm ngeen aussi équipe bu ànd ak Awa Yombé di porte à porte tous les jours xam naa loolu moo indi lii di leen féliciter ñoom ñëpp ñoom Galène ñoom Malick Ba di féliciter tout le monde di sant lawbe yi parce que lawbe yi seen mbootaay dañoo ñëw ci man ak seen président ñu ne ñoom lawbe Richard Toll ñoom ñëpp gis nañu programme bi neex na leen te jàpp nañu ñoom benn kàddu lañu te ñoom ñëpp dinañ ñu woteel ñu ngi fi toog ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen lawbe yi gisul lu fi xew li ma gis suba ba léegi fu nekk ñu dugg fa lii meetingu clôture bi la mais tey lu ñu dox fekkee ay meeting ak ay rassemblement mooy wane ne Thiabax bi mokk na parce que depuis 18h 17h 18h ba 22h ci ay programme lañ doon dox te programme yooyu ci biir Thiabax la kon wóor na ma ne Thiabax tey opté na pour le changement te le changement moo ñu war moom la ñu bëgg te incha allah dina am bu soobee yàlla man yaakaar naa ne waa ji fii Thiabax ba Thiabax sax Richard Toll 3e sax bu ko jëlee sant yàlla. bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média. Audio Jungle.